أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شيد منار الدين وأعلامه وأظهر للخلق شرائعه وأحكامه وشرح صدور من أراد هدايتهم للإسلام ونور بالعلوم والمعارف الإلهية بصائر ذوي العقول والأفهام. نحمده تعالى ونشكره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونصلي ونسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة ويعلمنا ما لم نكن نعلم، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين وعلى سائر عباد الله الصالحين. mbokk jullit yi, mu mel ni ñi ngi dellu siwaat ci daara ji tey ci beneen jotaay ci suñu téere maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu boobi nga xam ni mooy riyu zamaan fi mawlidi sayidi bani adnaan. ñi ngi taxawoon ci nadamaana budurun nayiratun yuqirul ayna xidnun min taninin. foofu lañ taxawoon nga xam ni maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu mi ngi continuer ba léegi ci gazal bi ak daad, te daad fii da koo àbb rek comme niñ leen ko waxe woon mu nekk gazal waaye mu jublu ci àdduna, waaye mu mel ni nag mi ngi ñuy limal mook daad jaar-jaar yu neex yi nga xam ni fa lañ jaar, waaye nag mujj gi fa ñu mujj ci ay mettit incha allah moo war a nekk suñ bindu tey. mu ni nadamaana budur nayiratun, suñu wéy naanandoo yiñ daan toogandool di naan ak di waxtaan di wettalente ay weer yu leer lañu yoo xam ni yuqirul ayna xidnun min taninin. kenn ku ci nekk da ngay seral sa xolu moroom soo jàkkaarloog moom ba mu kontaan. mu ni wa sar'a sarxadin kunna niyaman fama yaqadaanu fi daajil jununi. wa kunna nekkoon nañu ba léegi mi ngi wax mook daad. wa kunna nekkoon nañu sar'a sarxadin di way daanu di way nërmeelu di way say ndax naanum sàngara. sar'a mooy aji daanu, sari' mooy mufrad bi. fatara al qawma fiha sar'a ka annahum a'jaazu naxlin xaawiya. mooy waaw ci lugatul quran la bokk. ngeen gis ni maam Cheikh Alxaaj Malik langam yëpp daanaka ci ay wayam ak mbindam yëpp daanaka yatakallam bi lugatil quran. yàlla nañ ko yàlla fayal yiw. wa sar'a way na meelu way daanu sarxadin ngir sàngara. kunna niyaaman nekkoon nañ ji way nelaw ngir daanu gu ñu daanu naan gu ñu naan sàngara ba màndi. sarxad dëkk la bu ñuy defare sàngara, boo ci dugalee alif ak laam nag bu boobaa day nekk as sarxad, bu boobaa day daal di nekk sàngara ci boppam, tuur sàngara. nee na fa maa yaqadaanu, amul kenn ku yeewu ci ñun fii daajil jununi ci lëndamaay bu ñuul kukk bi. waaw dañuy naan ba ni tatt rek ba nga xam ni guddig lëndëm gi, kukkaayu lëndëm gi du tax kenn yeewu ci ñun. fa nusbixu umma Muusa min faraagin wa qad kunna ala tiibil qaruuni. fa nusbixu ñu mujj nekk min faraagin ndax féexu xol gi ñuy àndal nga xam ni xol bi dafa féex ba dara nekku ci. dañuy mujj doon umma Muusa, mel ni yaayu yonent yàlla Muusa. boo demee yàlla ñoo fa asbaxa fuaadu ummi Muusa faarigan. Muusa bañ ko jëlee ba yóbbu ko yaay ji xol bi dafa féex ba dara nekkatu ci dara taqatu ci lu dul Muusa. noonu lañ meloon.
وقد كنا تنكون نانيو على طيب القارون ci teeyug bakkan nga xam ni suñu bakkan teey na ba dara mënu ko yàq وخلنا والظنون لها غرور مسالمة من الدهر الخؤون وخلنا njortoon nañu waaw mi ngi bokk ci afaalu zanni waaw zanna wa axawatuha afaalul qulub la bokk وخلنا njortoon nañu musaalamatan ak jàmmoo min ad-dahri ci jamono alxauni ba di waraa kon njortoon nañu ni jamono dina jàmmant ak ñun maanaam dinañ am jàmm ak jamono waaye wa zununu njort ya ñu njortoon fekk na ni lahaa ñeel na ko xurun ak woru maanaam li ñu njortoon yëpp dara amu ci waaw googu waawul xaal la waxin naa njortoon nañu musaalamatan ak jàmmoo min ad-dahri al-xauni ci jamono jadi waraa kon wa zununu fekk ni njort yañ njortoon lahaa ñeel na ko xurun ak woru maanaam li ñu foogoon dara amu ci wa ma kadaba az-zamanu li an ataana wa nahnu dhawu igtirarin bilhajuni wa ma kadaba yàggul wa ma kadaba saxul az-zamanu jamono yàggul dara rek li an ataana mu dikke ñu moom jamono bil xajuni ci xeexu xajun gazwa la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon naxante ak noon yi bu nekkee ndeyjoor bañ defee ni mi ngi foofu mu jékki-jékki mook saxaaba yi ak jaysh bi génn càmmoñ buñ dematee càmmoñ ba noon bi jàpp ni fa la ñuy xëyee tey ñu dem génne ji penku buñ demee penku ba noon bi jàpp ni fa la ñuy xëyee ñu dem génne ji soow loolu na jamono di def maanaam dalay nax rek wa ma kadaba yàggul az-zamaanu jamono li an ataana ngi mu dikke ñu bil xajuni ci xeexu xajun te mooy ay naxe wa naxnu te fekk ñun dhawu igtiraarin ñi ngi di aji woru jàpp ni lim ñuy wax dëgg la wa kaana ad-dahru yamina sihaaman fa afna dhaaka aadatuhu quruni wa kaana dañul ad-dahru jamono yamina di ñu sànni sihaaman ay fettam fa afna ba jeexal na moom sànni googu ak fett ya quruni samay àndandoo dhaaka loolu nga xam ni moom la jamono def aadatuhu mooy aadaam te mooy di naxaate rek dafa mel ni problème yaa ngay tàmbali nag maam di ñu wax fi mu mujj ak daad wa kuntu nekkoon naa aruumu di sàkku di bëgg araama yaruumu wa kuntu nekkoon naa aruumu di bëgg wala may sàkku utuba dahri ngërëmal jamono maa ngi bëggoon jamono may ma ngërëm xataa ayistu bi daaka min ilmi lyaqini xataa ba yegg ci ayistu mujj naa dàcc bi daaka ci sàkku ga ma doon sàkku ngërëmam min ilmi lyaqini ma jële ko ci xam-xam bu wér bu dëggu boo xam ne xam naa ni jamono du ma ko may tudaawilu nii mu may paasante di ma ba ma xënte al amakinu barab ya maanaam bu teyee ma dem fee suba ma dem fële gannaaw suba yóbbu ma fële tudaawilunu al amakinu la anisun siwa shadwi al hamami ala al ghusuni tudaawilunu mu may paasante ba tey ndax mu gën a leer ci ñi koy dégg al amakinu palaas yi la anisun déet ab wéttal bu may wéttali aw ma kenn ku ma wéttali siwaa lu dul shadwil xamaami saju pitax yi ak seeni sab alal xusuuni ci kaw bànqaas yi maanaam barab bu ma dem du ma fa fekk kenn ku ma wéttali lu dul ay baati pitax rek laay dégg ñuy kurkutu
ودعدا قد أواعد أن تسلي فؤادي أو أراح عن الهنين وقد أواعد ديغنتناك دعدا دعد أن تسلي بمو ويتلي بمو فيخل فؤادي سما خلبي دعد ديغنما بما كوماسي أم نياقاري تيني دينا ما فيخل سما خل دينا ما دفل أو أراح ba muy jeexal anil hanini ci samay jooy maanaam daal dana ma wéttali féexal sama xol ba jooy yi jeex waaw waaye loolu yëpp daad defagu ko waaw ba jooy ya noppalu rek ma noppi te bàyyi jooy yi wa tasxaru bi li bu'sin wa tiraarin wa ma xannat bala zaadat sujuni iskay xuloo baa ngay tàmbali maam dafay bëgg a yegg ci fi mu jëm moo tax waaw mook daad ñu ngi commencé di xuloo nag ndeysaan nee na wa tasxaru bi li bu'sin daa dang may reetaan di ma mokke di ma yejji as suxriya mooy reetaan gu ànd ak yejji li bu'sin ngir weñ su gi nekk ci man wa tiraarin ak loru gu ma loru xam na ni léegi wañ su naa loru naa te li ma bëggoon aw ma ko mu commencé di ma yejji di ma reetaan di ma mokke wa ma xannat yëre mu ma de moom daad balaa waaye kay zaadat dafa dolli sujuuni samay njàqare waaw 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 adduna ngok nee na ànd ak loolu yëpp nag maa ngi am yaakaar rek waaye daal وقد أفنى لعل العمر مني ودين العين أقبح كل ديني نينا ماغي نيك سي ياكاري رك واي وقد أفنى جيخال تاك نك العمر سما دوندوغي لعل باتو لعل واو موي منا ام مونيل خاول توتي خeyna منا ام مونيل خاول توتي ما دكي ci lolu rek ba sama dund gi jeex waqad afna jeexal na laalla baatub laalla te mooy dana mën a ne xëy na nee na jeexal na al umra dund gi min nii ci man wa diinul ayni aqbaxu kulli diini wa diinul ayni aaday jigéen aqbaxu moo gën a bon kulli diini bépp aada al ayn mooy jigéen ju am bët te taaru moom la yàlla wax ci alquran wa xuurun ayn kamsaali lu'lu il maknuun xuurul ayn mooy jigéen joo xam ni bët ba dafa rëy te yaatu mooy al ayn al xuur mooy koo xam ni bët ba la ca war a weex dafa weex tàll li war a ñuul kukk aha ci taari jigéen la bokk moom lay jëfandikoo moo tax mu ni wa diinul ayni aaday jigéen ju bët ba rafet te taaru aqbaxu moo gën a ñaaw kulla diini bépp aada diin foofu moo fay firi ad diin mooy al aadatu waaw léegi nag xuloo ba tàmbali na nag kon maam daal di tàmbali nag mu ni ko mata ma daana baxruki min kuduurin fa saafin salsalun baxrul amini xam naa fi ñuy mujj daal mooy dañuy mujj tàqalikoo man ak yow ma seeti ki ma tax a jóg te mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko mata ma daana saa bu aada woo baxaru ki sa géej gi yow daad min ku duurin ci nëx fa saafin salsalun baxrul amini kon ñu taxaw foofu ndax audio baa ngi gudd incha allah ba dës bi di ñëw yal nañu yàlla may dégg ak topp incha allahu taala kon ngeen gis ni foofu la gazal bi yem dës bi di ñëw nag ci la maam di duggee nag ci ki ko taxoon a jóg ci voyage bi ak fi mu jaar yëpp ba nettali ñu ko te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla boole ci ay soppeem moom sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jégal suñuy bàkkaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu